mettitlu si Sénégal si liñ naan Kounkandé Kounkandé kooku nitu iblis la nitu seytaane la ñun waa Sénégal buñ ko déglu buñ ko gëm te buñ commentaire si moom parce que loolu lay ut maa ngi koy ñaax nag sama moroomu jeunes yi sama moroomu papa yi sama moroomu yaay yi te kilifa diine yi nekk si dëkk bi yëpp am nañ si tamit part de responsabilité naa ñoom war nañoo génn wax ni kii nitu iblis la nitu seytaane la noonu fu leer laa ko teg parce que li muy wax mënul nekk li yàlla mayoon yonti yàlla Muusaa yëpp may na ko loolu du dëgg loolu amul du dëgg ndax Sëñ Bàmba si boppam mag ñi ko toppoon nee nañ ko yonent yi du fekkoon yàlla lu mu wax yonent yi jeex na ñu ne la yow yonent nga tant que Sëñ Bàmba moom la ñuy wax loolu kon Kounkandé nitu iblis nitu seytaane xam ne day xeesal di ñàngal di toog yor ay bagaasam naan day xar géej gi loolu mënul nekk c'est impossible waxul benn dëgg Kounkandé potu ndox sax mënu koo xar yàlla mën naa maye lu yaatu lool mais yàlla ñi mu ko may ñëpp duñ nekk ci télé yi di wax naan damay xar géej gi ne nit ñi ñëw ma xar géej gi di ko tiitaroo yàlla ñëpp ñu may ñu ngi toog seen ruq yor seeni kurus duñ nelaw guddi di jaamu yàlla Kounkandé doo ko xoolee rek xam ne nit iblis la gisuma ci moom benn leer boo xamante ne ni nit kuy jaamu yàlla am na ko li muy wax dara du amu ci ay fenn kase la fi teg te lu leer nag laa lay wax billaahi wallaahi wataalaahi bis bu xar géej ndox mi dina fekk ci waa Dakar barkeb Serigne Touba Mbacke ma yaakaar àdduna ak alaaxira parce que seytaane da ciy dugal loxoom te seytaane moo ko jay ñun waa Sénégal dañoo war a xam loolu mais fii ku jug rek ñuy commentaire ci moom loolu la bëgg ñuy toog di wax ci moom te am na tamit lu ma gën a metti loo xamante ne ni journalistes yi ñoo koy def mooy ni xool nitu iblis di ko invité télé di ko may buzz loolu man d'accorduma ci du ko defoon ba tali ko jaar ba du ko defoon xar géej gi tali ko gars yi di jaar ci ndox mi di dem Espagne man du ma yéem parce que Sëñ Bàmba moo julli ci kaw géej Seera Faal moo teg ay bërigo ci kaw géej naan dem leen fekk Sëñ Bàmba lambar ma man du ko xaroon ba tali ko sax man du ma yéem man Fallou lu leer nag laa lay wax Kounkandé nitu iblis la nitu seytaane la mais lii nag Sénégal la am de mais du nekkoon Gambie jamono Yaya Jammeh billaa wallaahi taalaay Kounkandé fépp fu mu nekk Yaya Jammeh dina ko jëli escorté kon ñëw ne ko xaral géej gi parce que man xam naa Yaya dafa dëggu te nit dangaa war a dëggu mais kii day fen waxu kase la waxu kase la ak buzz ak bëgg daraja te amu ko lu leer nag laa leen di wax maa ngi koy ñaax nag sama moroomu jeune yëpp billaa wallaahi wa taalaahi barkeb Sëñ Tuubaa bis buy xar géej gi ñu ñëw naan dañuy seetaan ndox mi dina ñëw Dakar te suñu njiit yi bis buñ ko seetaanee mu dem taxaw di xar géej gi billaahi wallaahi wa taalaahi ndox mi dinañu attaqué barkeb Sëñ Tuubaa nag laa la waatal nitu iblis la nitu seytaane la te seytaane ba léegi wóorul ay ngànnaayam népp nu mën a xeexee rek mi ngi koy xeexee ñi koy encouragé ak Kounkandé ñoo yem ay naaféq lañ man ñooñu awma dara lu ma wax ak ñoom ñi nga xamante ni nag ñooy toog di wax ci moom nañ ko bàyyi parce que Kounkandé doo leen moytuwulee dina leen laq parce que yéen a ngi toog di wax ci moom te li muy wax ay fenn kase la am waxul benn dëgg buñ ko gëm buñ ko déglu buñ commentaire ci moom nitu iblis la nitu seytaane la nitu jëxal na ma la te bis bu tuubulee ba dee sawara la jëm moom Kounkandé kan moo ko wax ne ko dina fi toog ba jouru tamxarit yàlla mën na ko rey ci digg bi wax mu sotti rek suñu boroom la soob moom mu naan dina dem ba jouru tamxarit yow mal asura mu xar géej gi te comportement rek day wane Kounkandé ni mu mel melokaanam baaxul nitu iblis la nitu seytaane la te yow mii di wax ak man nii yow gëmoo ni Kounkandé dina xar affaire bi dina xar géej gi te barki Sëñ Tuubaa du ko xar te jour ba dina jot kenn du gis Kounkandé nitu seytaane la iblis la te du faatoo sawara la jëm du tuubulee billaahi wallaahi wa taalaahi du tuubulee sawara la jëm du faatoo billaahi xam nga géej gi comme Kounkandé comme nan laa la ko mën a expliquer comme mu gis ma man ne mën na maa xar
yàlla ni mu ko sàkkee la sàkkee géej mu taamu si géej na mën naa xar géej gi parce que loolu rek la mën a wax pour gars yi mën a wax si moom commentaire yi di daw te mu ngi instant bi mi ngi bindloo ñu bëri ay bàkkaar am na ñu toog seen ruux di ko waxal lu ne man ñooñu nag moo tax ma génn sax ngir def vidéo bi ngir ñu arrêté ko parce que Kounkandé nitu iblis la te doo leen moytul dina leen yóbbu jahannama man loolu message boobu noonu lay lancé sama moroomu papa yi sama moroomu yaay yi sama moroomu jeunes yi sama mag yi sama raq yi buñ déglu kooku nitu iblis la nitu seytaane la du dara àggul fenn suñu borom nit ko àgg suñu borom am na loo xamante ne du ko def du ko waxee du ko doxee te Kounkandé loolu lépp gisuma ko ci moom nitu seytaane la lii laa amoon lu may wax waa Seneweb TV maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm lii laa amoon lu may lancé te président Macky Sall tamit am na si part de responsabilité parce que war naa wax Kounkandé mu noppi wala mu jëli ko escorté ko fët mu xaar ko moom mën na ko lan lay xaar yi ba yowmal asura lan lay xaar ba jouru tam xarit pour bëgg gars yi di commentaire si moom ba jour ba jot waxul dëgg day fen kese la wax nag maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm wasalaam